ci biir nit ñi ci biir gor ñi te kenn gënuma ay na ñàkk moo fi ne nag ak boole ji nit ñi amul kenn bu ma wallaay dëgg la loolu daw na yaram gis ngeen ko noonu mbokk yi defe naa ni mooy li ma wax sànq bu doon sagoom du nangu kay wane ko waaye yàlla mooy dogal ku nekk am nga sa destin defe naa ni lii bindoon na ko bu yàgg sunu borom jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xamante ni yéen a ñuy suivre fii si Bprod Media di ñu bàyyi xel tey nag di nakar ak tiis loolu laa ko mën a wax waaye yàlla moom mooy dogal lu am rek nañ ko delloo bu dee nakar la ñu delloo ko waaye bu dee bànneex ñu delloo ko tey nag maa ngi fii nga xamante ni moo di Géejawaay fii si marché bu bees am suñu yaay ju ñu seet si dañ ko jot a génne waaye gis ngeen fi ñu nekk nii si kaw terrasse bi fii lay dallu balaa boobu dama koy jox mu nuyu mbokk internet yi seetaan ñu ñëw si waxtaan bi. yaa booy maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay sama doom. yëkkatil micro bi tuuti rek baal ma. maa ngi lay fay sama doom. ci sa tur ak sa sant. maa ngi nuyu àddina wërngal këpp. di nuyu bépp jullit bu may seetaan di ma gis man nag dama dëkkoon ci kër gi am fi 3 at di fay normal waaye dem naa ba ci biir jamono neexul démb dama toog ba ay midi rek am ñu ñëw dugg si rek ne ma huissier lañ ma ne ñu ne waaw dañ lay génnee sa bagage ma daan ne leen génne leen sama waa kër ñi nga xam ne ñoom laa dëkk sama dëkkandoo yi ñu ñaan pour ñu aj ci kaw mu ne ma mais aj bi ci kaw du yàgg yi boo génnul fii ak ay ñaari fan rek dinaa ko teg ci mbedd mi loolu taxoon daal may sàkku bépp jullit bu sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam may sàkku sa ndimbal di la tàllal sama loxo nga jàppale ma ngir yàlla ak yonent bu tedd bi génn ma ci situation bi maam fu ma dugg ak sama njaboot dama asma sama ñaari doom yu góor yi dañoo asma biig fii la ñu fanaan ci ngelaw li arrangé wuñu dëkkandoo yi ñoo indi lekk yi ñoo indi naan ki fi mu ne nag soxlawuma lenn ci àddina rek lu dul ku ma jëlee ci terrasse bii rek ma am fu ma suturloo ak sama njaboot ndax sonn naa loolu daal moo doon sama soxla may sàkku bépp ndimbal. depuis ñaata at yaa ngi dëkk si kër gi yaa ngi 3 at am naa ko fi. 3 at di fay luyaas normal waaye nag am naa téq bi jamono bi naqaree su ma amee joxe am lu des yooyu nag ñoo dem ba bëri mënatuma ci lenn nag ñu ñëw démb génne ma sama dëkkandoo yi nag ñoo ci jàpp ñaan ba ñu aj ma ci kaw terrasse waaye xam nga ni fii du toogu waaye gis nga ngelaw li bu guddee fii lay fanaan ak ñoom démb ba tey fi lay fanaan metti na lool nag moo tax may sàkku ndimbal jullit bu ma dégg rek tàllal naa la loxo ak ku yaakaar Seydina Muhammad rek nga jàpp ci sama ndigal nga dimbale ma jógee ci kaw terrasse bi ak sama njaboot balaa ñu la doon kii jox nañ la avertissement balaa ñu doon loo génnee doon nañ ma indil ay kayit nag ni ma wiise moo lay indil kayit yi su fekkee joxe woo xaalis bi nañ la génne waaye su ko defee damay daw génn wuti lu ma am su ma ñëwee ma jox leen ndeysaan balaa weer di deewaat bor bi yokkuwaat du ma am noonu laa doon dundee ak ñoom ba mënatumaa dem fenn ñaan ndax nit mënul chaque jour nga tàllal loxo di ñaan gor mënul loolu ñii nag samay dëkkandoo la ñu xam nañu lépp damay bàyyi lekk bàyyi naan taluma mbubb taluma dàll pour fay lu yaas ndax dëkkuwaay sutur la ci la nit mën a nekk bu suturlu bu dee nag lekk bi mën naa naan sombi wala mën naan ruy mais fi nga dëkk il faut nga fay boroom sama boroom kër mag la li muy tës si léeg-léeg mu am léeg-léeg du am benn doom bu góor am na ci li mu nekkoon waaye dafa am problème ñu dàq ko ci liggéey bi
ne moo daan jàpp sax ci luyaas bi depuis boobu ba tey waaw nekkaatul ci lenn sama beneen doom bu jigéen bi jànq la doon liggéey moom it da cee feebar nii mi ngi nii ci sama néegu dëkkandoo yi tëdd yaram bi mooy metti ndax menace bi waaye daal bu ma amee ku ma jàppale moom fu ma dugg leneen li ci des lépp amul solo mën naa koo muñ mën naa koo dékk waaye naa am fu ma dugg rek génn ba jug ci ngelaw lii ak ñoom rek loolu rek laay sàkku ndimbal jullit yëpp jàpp ci te yàlla rek tax ak yonente bu tedd bi waaw loolu daal mooy samay kàddu gis ngeen ko noonu defe naa ni kuy as gor war naa mën a daw sa yaram waaye yéen ñi nga xamante ni yéen ay bonne volonté yi ñu ngi leen di woo si nakar gi képp kuy jullit ak bépp leneen loo doon maa ngi la koy ñaan di la tàllal suñu loxo yi nga ñëw jàppale suñu yaay ji tey nag ñu ngi ko fekk géejuwaay marché bu bees gis ngeen ko noonu defe naa ni lii bu doon sagoom du nangu sax ñu wane ko defe naa ni réew mi def fi lu baax ñu wane ko moo leen gënal di def naka su dul noonu ñu koy wane defe naa ni lii ngeen fi dégg daw na yaram képp koo xamante ne yaa ngi may suivre 5 francs sax xeebuma ko mooy dërëm dinañ leen jox numéro am du doon sax sunu numéro moom la ñuy bàyyi si affiche bi su ko defee bu dee Wave la wala Orange Money la wala Ria la yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk bitim réew ñu ngi leen koy ñaan di leen tàllal loxo yaa booy bi dégg ngeen ko nee na fu ma dugg rek laa bëgg fu ma nekk. gis ngeen fii ñu nekk nii ngelaw bi fi mu ne nii rek ñun rek ñu ngi bëgg dee yaay booy tey bu doon sa sago doo génn di wax ñu dimbali la. déedéet bu doon sama sago damay def ni doomu aadama yëpp di def mais nag comme yàlla nattoo ma loolu lii la ma nattoo aw ma kersa pour sàkku ndimbal ci sama mbokku jullit yi ñu jàppale ma te yàlla rek tax ndax yàlla mooy may yàlla mooy xañe nekkul ñàkk jom moo tax ma ñàkk nekkul ñàkk gàcce moo tax ma ñàkk yàlla mooy séddale te lii la ma cërale li ma cërale nag nangu naa ko ñàkk ba koo gëm benn yoon su fekkoon lekk la wala naan ba tey damay bokkati fi ma bokkatu ndax maa moom sama biir waaye nag kër jàmbur soo amul loo ko fayee borom dootul seet dara daf lay génne loolu nag moom la def nii su boobaa man it aw ma lu ma ciy ruus aw ma lu ma ciy seet damay génn tàllal loxo jaamu yàlla yi ku ko dégg rek tey jullit rek nga jàpp ci dimbali ma te yàlla tax loolu rek mooy sama naqar ak sama coono. démb fii nga fanaan. fi laa fanaan fi def fii si kaw terrasse bi. daaniki démb ci midi lañ ñu génne fi la ñuy yendu ci suñu néegu dëkkandoo yi woo nañ ma sax ñëwal tëdd mais nag am na loo xam ne asgor mënu ko mënuñoo jël sama bagage yi fat ko bëgg a jël sama njaboot fas ko ci seen biir yi néeg ndax ku ne benn néeg nga am ma daal di jël paan yi tegale ak ëmb yi rek ñu jël mbàjj yi sàngoo ñu tëdd fii metti woon na parce que ngelaw li metti na arrangé wu ma damaa yor asma xale yi dañoo yor asma mais nag aw ma pexe te tey ba suba mën naa ñëw jël bagage yi teg ko ci mbedd mi ma bëggoon balaa muy egg ak man foofu jullitu yàlla yi jàppale ma am fu ma dugg ak sama njaboot lii rek laa bëgg. nga ne ñaata fan nga fi fanaan. démb ci guddi laa fi commencé fanaan ak tey jii fi lay fanaan. incha allah waaw waaw. yéen ñi nga xamante ni yéen a muy suivre fi mu ne nii dafa naa ne yaram bu dawatul xaw ma luy daw démb la fi commencé fanaan waaye yéen ñi nga xamante ni yéen ay bonne volonté yi wallaay su ma sañoon tey jii bés bii du fi fanaan fii si kaw terrasse bi. yéen ñi nga xamante ni borom agence bi ñetti fan la ko may dégg ngeen loolu borom agence bi ñetti fan la ko may yéen ñi may suivre jàppale leen ñu ñetti fan la ko borom agence bi may fii si kaw terrasse bi su lijjantiwul problème bi dañ koy génnee bagage yi si mbedd bi segam génnee nañ ko si néeg bi ndeysaan metti na jàpp leen si ñu ñëw tegaat ko fi nga xamante ni moo di si kaw terrasse bi pour ñetti fan yéen ñi nga xamante ni yéen a muy suivre jàppale leen ko tey man su doon sama sago bu ma ko amoon waaye tey du ma fi jóge te du ma ko def waaye yàlla dogalam mooy li ma wax rek yàlla mooy dogal mooy borom jàmm bi mooy kun fa yakun bi ku am moo la jox waaye ku ñu jox booli dañ laa séddaloo yéen ñi nga xamante ni yéenay borom daraja yi baax ñu kenn ñu ngi leen koy ñaan yaay booy ñetti fan lan la may soo génnulee ñu génne la si biir mbedd si mbidi
yaram daw na yaa booy. waaw waaw mais nag maa ngi gëm rek gëm yàlla ak yonent bi di am yaakaar ne sama mbokku jullit yi rek buñ ma déggee rek wala ñu gis ma rek dinañ ma jàppale te yàlla rek tax loolu rek laa yaakaar balaa ñetti fan yi yaakaar naa ndimbal dina jóge ci suñ borom ñëw ci man waaw waaw maa ngi sant yàlla bu baax it bu ñëwul fii ak ñetti fan mu teg ko ci mbedd mi it ma dénkaane rek te seeti feneen bu ma nekk rek ba yàlla di ñëw rek te ma xam ni tam lépp yàlla la du kenn yàlla la waaw waaw nangu naa ko de lépp yàlla la même bu ñetti fan yi ma tee te aw ma fu ma duggit ma seet beneen nu may def rek te muñ te jàpp yàlla rek tey sàkku ndimbal rek waaw waaw. bi mu génnee bagage yi. la si kaw terrasse bi yaay booy. naka la def sa xel dem na si sunu borom. waaw parce que man ni nga may gis nii damaa doon nit koo xamante ni nit ku gëm yàlla laa nit ku nangu dogal laa nit ku xam nattu it laa te sama dëkkandoo yi soutenir nañ ma démb soutenir boo xam ni dara naqariw ma santiruma dara ba ci guddi gi dañoo toog ak man fii ci sedd bi ak ci lëndëm gi ba maa leen dàq ne leen dem leen tëddi moo tax mettiwul ci man boolu añ yaa ngi nii baraada ndékki yaa ngi nii lépp ñoo koy yéegal ci kaw di ma ko andi waaw moo tax mettiwuma ni ma war a méttee dëgg wax dëgg yàlla ndax ñoom ñii ñoo tax waaw waaw bi ñu la génnee ñoom ñoo la fat ñoo ma fat samay bagage waaw di ma yéegalal lekk ci kaw ak naan lépp ñoo ma ciy jàppale fi mu ne nii waaw waaw defe naa ni comme li ma wax sànq rek ku mu dawul sa yaram dootul daw sa yaram waaye yéen ñi nga xamante ni yéenay bonne volonté yi moo waat leen ngir ngeen dimbali suñu yaay booy bi mu nekk mu génn si jafe-jafe yi mu nekk yéen ñi nga xamante ni yéen a may suivre numéro ma ngi noonu ku si bëgg jàppale rek numéro yaa ngi noonu bu dee Orange Money la wala Wave wala Ria fu mu mënti doon yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk bitim réew bonne volonté yi yéen ñi nga xamante ni yéenay def lu baax te kenn du ko yëg maa ngeen di woo ngeen dimbali ki nga xamante ni moo di soxna si sonn na borom këram mag la wax na ko léegi su mënoon du taxaw fii bañ koy wane defe naa ni réew mi toll na foo xam ni comme li ma wax sànq rek def lu baax ñu wane ko ñu nëbb ko moo gën waaye lu bon la ñuy def di ko fësal waaye yéen ñi nga xamante ni yéenay def lu baax maa ngi leen di woo yaay booy li ñu mayoon si waxtu daanaka jot na waaye ana sa doom yi nekk si kër gi ana ñu waaw xale yi ñoom dañoo génn foy ndax xale mënoo koo téye ci situation bu mel nii il faut mu génn dem foy ku góor ki tam bi mu génnee ci suba ba tey gisaatuma ko gisaatuma ko daaniki daal am naa nag koo xamante ni wàññeeku na ndeysaan dese naa fi ñett waaw ñett waaw mag la waaw kenn ki rek moom ak ki ci des xale lañ ñaar ñi ci des waaw ay xale lañ waaw góor la waaw góor la dafa génn waaw dafa génn rek uti lu mu am rek pour ñëw ñu mën a lijjanti lii rek mais loolu mënut a lijjanti li muy lijjanti ji mënut a faj lii parce que lii dafa taxaw instant bii waaw il faut keneen daal ku yàlla dimbali rek mooñ ci mën a jàppale pour ñu génn ci waaw mais moom pour li mu wuti rek mënumaa dimbali instant bii wax dëgg yàlla léegi yow fi ñu la génnee am na ñeneen ñu la fa remplacer wala dañ koo tëj nag démb ba tey dañ koo tëj yóbbu seen caabi waaw kenn duggagu fa waaw kon tey bu ñu fayee waa jooju noonu ñu bàyyiwaat la fii di nga jël moom fii moom wax dëgg yàlla ku ma laaj moom bëggatuma fee toog damay dem feneen waaye dootuma toog fii moom wax dëgg yàlla bëggatuma ko parce que ni ñu la def ni ñu ma def la moo tax ci biir nit ñi ci biir gor ñi te kenn gënuma waaye na ñàkk moo fi ne nag ak doole ji ñu walaay dëgg la loolu daw na yaram gis ngeen ko noonu mbokk yi defe naa ni mooy li ma wax sànq bu doon sagoom du nangu gaa yi wane ko waaye yàlla mooy dogal ku nekk am nga sa destin defe naa ni lii bindoon na ko bu yàgg sunu borom man mii di wax xaw ma sax ndax dinaa yegg sama kër danaa ñibbeem déedéet lii may wax nii xaw ma ni ndax dinaa ko waxaat suba waaye li mu wax daw na yaram xol jeex na fi mu ne nii xol tooy na yaa booy li ñu mayoon si waxtu jeex na ñan ngay woo. maa ngi woo képp kuy jullit rek. yaakaar yàlla ak yonent bi ak Seydina Muhammad rek. nga jàppale ma rek maa ngi woo addina yëpp wërngal këpp ku ma dégg jullit bi njaago bi ñëpp maa ngi leen di woo. na ma ñëpp jàppale te yàlla rek tax.
loolu rek laa soxla doom. ndeysaan gis ngeen ko noonu mbokk yi li ñu mayoon si waxtu jeex na waaye am na benn dëkkandoom boo xam ne mi ngi fii ñu jël ko rek mu sànni si ñaari kàddu avant ñoo tëj yaa booy dafa naa ni comme ni ma leen ko waxee rek soxna si kaay nii kaay nga toog nii def si ñaari seede. maa lay nuyu. maa ngi lay fay. yaa booy bi di sa dëkkandoo. waaw suñu dëkkandoo bu baax nekk suñu yaay. suñu yaay bu baax sax. jàppat na maa bi amul benn problème. lii ko dal sax ñun ñëpp la def soog. ndeysaan. wóor na suñu faal man mi tey damaa jàpp ba tey. déw ma fenn waaye damaa tëdd. bilaay wala dama mën a génn sax xool ko. ndax lii dafa metti ku doon yow. dem yow woo sa bopp dafa metti. bu ñu sañoon wala buñ ko amoon tey. duñ ko seetaan dañ koy fayal. ndeysaan. waaye ñun yoruñu ko. waaye danoo metti. danoo metti torop. man mënuma wax xanaa di ko ñaanal yàlla fajal ko soxlaa. ndeysaan. yàlla na ko yàlla faj. ndeysaan waaye yaa sin ni yàlla na ko yàlla teggi. amiin. te bu ko teggee yàlla bu mu la ko tegati. amiin. ci barke Sëñ Fallou Mbacké. lii. yàlla na fi yem. yàlla boo gisati leen la jaaxal. amiin amiin. te yàlla na la yàlla may bu baax. bu doonee yaay seex lu mu ñaan de yàlla nangu ko. amiin. dem ba léegi saa bu ma jullee. wallaay wallaay damay ñaan. ndax lii dafa metti ci njaboot. di ko ñaanal yàlla ko yàlla may xéewal. doomam bu góor bi tamit bañu. ndeysaan. waaye dafa amul liggéey sax waaye dañ kaa daal. walaay yéen tam loolu leen si mën a jàpp. walaay. ba mu am liggéey. incha allah jàppale ko ndax mooy jàppale yaayam. ndeysaan. te borom këram mag la. mënatul yenn yi. loolu leen ko mën a jàppale tam ci doomam bu góor bi ba mu am liggéey. ngeen jàppale ko si. waaye lii metti na démb ba léegi fii lay fanaan te ñun dañuy yéeg sax di ko woo naan ko kaay fii nga fanaan waaye danga koy woo mën a bàyyi leen fii damay bañ ngeen xat te fii àdduna mu solo kum doon yow di yow tey jii man suñ ma ko defoon sa ñaañoo sa kër ak samay doom wër na Serigne Fall danga koy woo sax ne ko ñëwal wàcc mu ne fii baax na fanaan ci sedd bu metti bi yor doom ci ndaw ay xaleem asma xam nga lii tam neexul danoo metti ba man damaa metti ba wër na Serigne Fall génnuma kër gi maa ngi fi waaye suba ba léegi damaa tëdd billaay wallaay ndax lii dafa metti ñaan rek lan man nag da tey jii buñ amoon suñ doole billaay wallaay duñ ko seetaan waaye yàlla mii gis na lépp moom mi dogal yàlla na saafara lii ci barke Serigne Fallou Mbacké ñoo koy tibal añ di ko jox ndéggeeg yëpp kay démb ñoo ko doon jàppale bagage bi ñu ko génnee xaaj bépp a ngi fii ci suñu appartement bi suñu biir waañ waaw xaaj bépp a foofu ñu denc yeneen ñi xajut tamit mi ngi fii ndax yëpp xajut ci appartement yi dafa ndaw dafa xaj yëpp a ngi fii waaye lii dafa metti ñi ngi ñaan yàlla na ko yàlla teggil te yàlla na la yàlla may fi gën fii fuuf ci barke yonent bi metti na trop ngeen jàppale ko bu baax a baax a baax nit ñi dégg te man yàlla na dégg kàddu bi te jàppale la ci barke Serigne Fallou Mbacké yàlla na la yàlla jàppale taayaas ci barke yonent bi. gis ngeen ko noonu seede yooyu soxna si doon gis ngeen ko comme ni ma leen ko waxee yaa booy waxtu bi xoj nañu gis nga sa dëkkandoo bi li mu seet moom it muy ku baax di jullit waaye di ku gëm yàlla ndax nattu dafa naa ni bu dalee sa moroomu jullit da nga ko war di bokk di ko nakarloog moom loolu la ñu jàngal nenañ boo gisee loo xam ne nakar la boo ko mun leen faj sa loxo mënoo ko faj ci sa alal danga koy faj ci sa xol te defe naa ni loolu la sa dëkkandoo yi wane te ki ñu fi yebali loolu la defe naa ni soxna si wooñu dañu ñu ñëw fii moom it ku baax la dafa naa ni bu amoon ni moom it duñu woo wallaay sama doom la yaa booy sa dëkkandoo yi loo leen di wax dëkkandoo yi daal li may wax mooy di leen ñaanal yàlla rek ndax man moom awma seen fay wax dëgg yàlla mais yàlla mi nga xam ne moo am fay yàlla ma leen yàlla fayal yàlla na yàlla guddal seen fan yàlla na yàlla wéral seen cër yàlla nañu fekke seen njariñu doom yëpp yàlla bu ñu gis lenn lu leen naqare wala leen jaaxal man daanaka ñooy samay mbokk de fu ma mënti ne ci àddina ak fu ma mënti dem duma leen fàtte te duma leen bàyyi ndax bi mu mettee ñoom kese laa gisaguma kenn
gisaguma kenn ñoom ñii dong laa gis samay mbokk dëkkandoo yi ñoom kese laa gis maa ngi leen di ñaanal yal na leen yàlla fay. te sa mbokk yi kenn nekk fi. sama mbokk yi de ñi ngi fi wax dëgg yàlla ñi ngi fi bu baax a baax ñaar ak ñett kese bu ñu jugoon taxaw ci lii du am doon naa def ay jéego nag di dem ci ñoom di leen xamal sama situation bu dul benn du ñaar mais nag lañ may dimbale ak lañ may jàppale du doon loo xam ne dina ma dimbale wala sax amaana duñ ci jaar dina am ñoo xam ne sax instant bi téléphone wootuma ko dañ may daw mel ni xamatuñ ma nit ma bàyyi leen daal di jàpp yàlla ak yonent bi ak sama dëkkandoo yi nga xam ne bàyyiwuñ ma maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sànniwaat appel bi rek képp ku ma dégg tey jullit rek ak ku mënti doon rek maa ngi lay tàllal loxo nga génn ma ci situation bu metti bii ma nekk te yàlla rek tax ak yonent bi jërë ngeen jëf yéen tamit sant naa leen bu baax gërëm naa leen bu baax doom yàlla fay leen yàlla na yàlla yokku leen yàlla na yàlla dëgëral taxawaay yi wéral cër yi yéen a xam li ngeen bëgg yàlla na leen ko yàlla defal doom jërëjëf doom sant naa leen bu baax kontaan naa jërëjëf. noonu mbokk yi tey lii lañ leen indiloon fi nga xamante ni mooy marché bu bees fii ci Guédiawaye waaye yéen ñi nga xamante ni yéen mooy suivre comme ni ñu leen ko waxee rek dafa naa ni xol yëpp tooy na ndax liñ fi jot a wax ku xool xam ni du lu ñu triché ku gis bagage yi gis fi ñu toog nii gis terrasse bii ñu nekk nga xam ni du lu ñu teg dil numéro yaa ngi noonu képp koo xam ne bëgg moo dimbali soxna si rek na nga ko woo si numéro yooyu bu dee Wave la wala Orange Money ak lu mu mënti doon rek soo leen woowee di nga leen jot mooy numéro yooyu di daw si suufu écran yi waaye comme ni ñu ko waxee rek damaa bëgg ñu jàppale doom bu góor bi yéen ñi nga xamante ni yéenay bonne volonté yi ngeen jox ko liggéey bu baax su ko defee mu mun di teral yaayam man de su ma amoon liggéey bu baax ma jox ko yàlla xam na ko waaye fi mu ne nii defe naa ne ku ñuy sarax muy warax doo mën a génne sarax loolu la ñu wax sama loxo jotul sama ginnaaw ma nit du ma ko yor million ba milliard waaye bu ma ko yoroon it mën naa ko def nii si yow yàlla xam na ko gars yi lii lañ leen indiloon tey defe naa ni di leen jox dig daje ba si beneen numéro ak beneen événement jërë ngeen jëf mbokk yi